jàng ni yore seen kay di dem ci école yi koo ci laaj 24 xam na ko koo ci laaj janvier xam na ko Ascension Pentecôte Pâques Toussaint xam nañ li ko waral ak fan la ci at li koy waral xamoo ci laaj Gàmmu Tamxarit Kazu Rajab nisfu Shaabaan Laylatul Qadr xanaa événement yi bi ci am lekk ba sa xol fees moo leen koy fàttali ko waaye événement bi suuxalu leen du yàgg mukk bëgg gis ba si Gàmmu catholique yi jënd xaar di ko ñu magasin am doo gis abaram wala lii Tamxarit la ñu ngi génn dem di yalwaan ci kër julli yi wala ay Ashura naka catholique doo gis mu 24 julli di 30 ñooy dem jënd cadeau yi ay Papa Noël ay Père Noël ana fan la ñu jëm ummatu Muhammad nen moo gën a tuuti nen 30 wala 24 boo ko toggee jox ko sa njaboot ngir ñu bëggu ci bés bi lépp lu wàccoon ci ko Seydina Muhammad weddi nga ko lépp loo jëfaloon yàlla màbb na boo demee ci marché ñu ngi jënd cadeau yi rek lu tee bésu Tamxarit ñu jënd cadeau jox ko seen njaboot lu tee Korité ñu jënd ay cadeau ay oto ay roppalaan di ko jox xale ngir ñu xam bés boobu bési lan la dimanche laa bi ñu maasee la loolu ban diina la ñu ne dialogue nañu dialogue diggante jullit ak yéefe jullit lan la suñu aljuma duñ ko noppal seen dimanche la ñuy noppal suñu tabaski benn bés suñu Tamxarit benn bés ana lan la ñuy maslaat ñi gën a néew jël nañu lépp lii wax bi foog mu am lu neex doomi aadama nañ ko def li Sëñ Tuubaa waxoon rek lam axaf aduwan walam arju sadiqan zimaami bi yadillah yaakaaruma xarit bu may dimbale ragaluma noonu bu may lor sama nos ko maa ngi ko teg ci loxo yàlla lu mu dogal ci man gërëm na. mu ne gannaaw loolu day laaj 24 décembre ak 31 décembre ndax dagan na ñu di ko màggal mu ne ndax dafa gis borom kër yu bari di ko màggal doonte dañuy yokk seen dépense di ci bégal seen njaboot loolu mooy laaj bi amul. Islam amee dafa xotti yoonu boppam yoon yi mu xotti lépp lu baax dugg na ci biir lépp lu mu ci dugalul amul njëriñ. Isa alayhi salaatu wasalaam yonent la boo xam ne gannaaw Xaalid ibn Sinaan moo fi mujj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegu ci. juddu Isa alayhi salaam ba tey ci boppam mu arrêté ne maanaam historien yi d'accord ci kañ la woon dañoo à peu près rek waaye amuñ ci certitude amuñ ci benn wóorute ñaareel bi itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na Seydina Omar amee benn page bu bokk ci Tawreet mu di ko lire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mer ba mer bi feeñ ci kanam mu ne ko giñ naa ci suñu borom ne Muusaa bu doon dugg du def lu topp ma mooy kon l'islam dafa dikk ñooy lépp lu doon benn yoon c'est-à-dire tëral yoon boppam ñu xam ne ñi koy def bu fekkee ne dañuy bëggal seen njaboot bañ ko boole ci diine ndax bokkul ci diine bëggal sa njaboot xëy na ku ne sañ na ko waaye lu tax mu tànn bis boobu xëy na bu fekkee ne dafa gis ne nit ñu bari xale yu bari ñu ngi leen ci bëggal te doomam kon dana am lu ko naqari wala kii mu bëgg koo naqari xëy na loolu dana leen waaye nga fas ne loo war a def la moom dana ndax l'islam rëdd ko am na nag ci diine yi ci foon l'islam ay yenn ci jëf yoo xam ne l'islam saxal na ko waaye itam farata mu di mel naka tey yow ma Ashura woor ko bi nga xamee ne yahudi yi lañ ko daan def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee Màkka ñu Madina gis yahudi yi ko def mu ne leen moom moo gën a yey ci Muusaa maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi ñoo gën a yey ci yahudi ci Muusaa mu daal di koy digle ne nañ ko woor di ko woor ci joxeel di sopp lu fàtte di ko woor lu mel noonu nga xam ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko wax kon yoonal nañ kon lu ñu yoonal la waaye loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na fi ba jógee fi yoonalu ko xulafaa al baa yoonalu ko borom ñeenti ngir ñi yoonalu ko bokkul ci islam ko defee dañ ko dal ci leneen ci islam waaye ko
jàmbaar islam indi leen maktabatul maariful muridiya li ngeen di soxla ci ay téere yëpp man ngeen ko wutee ji maktabatul maariful muridiya maktabatul maariful muridiya am nañu ay kaamili alquran ay téere xam-xam ay xasaayid di Seex Ahmadu Bamba am nañu ay parfum yu neex a neex am nañu ay cuuraay yu neex am nañu ay jàllaabi yu rafet ay jàllaabi yu góor ak jàllaabi yu jigéen am nañu itam ay dàll ay mbaxana ay jaaro ay xeeti kurus ay sajaada ak mboolem yi ngeen di soxlawoo ci ay maktab man ngeen ko wute ji ci maktabatul maariful muridiya yow mi photocopie moo xam duruwar wala enclos man ngaa dem ci maktabatul maariful muridiya maktabatul maariful muridiya nag mi ngi fii ci Touba te liñ juga Kébé ñaari étage digganteem ak jumaa ji mi ngi toll ci 500 mètres boo bëggee jokkoo ak ñoom man nga jokkoo ak ñoom ci 77 759 54 54 wala 76 026 42 42 wala 33 978 54 19